mën ak doole boo mënee am boo bëggee teg nit ñi injustice kenn du ko nangu man de du ma ko nangu ba lu ma ciy fekk ma ci moom bu fekkee ne mu ngi déglu xam ne lii ma koy wax ne lu ma gëm la ndax dama ànd ak moom ci condition yoo xam ne ku amuloon fit doo ànd ak moom. Aminata Touré ku nirool ku pare moo daal di jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar daal di déclaré boppam député non inscrit ci pencum ndaw réew mi loolu tax na ñu daal di koy dàq ci boobule diwaan. kon nag lii nga xam ne jël nañ ko ci dogal du dara lu jaay doole du leneen ci ku nag ku ko taxawal parce que président Macky Sall nag mënul wax ne taxawalu ma ndax lu mu sayor ci politique maa ko jiite depuis 2012 waaye mel na ni suma présence ci assemblée nationale gis Marine Le Pen mi saaga nit ñu ñuul ñi di saaga jullit yi moo ko gën a waaw loolu nag moom fokk nu taxaw parce que nag président loo am doole nag ñun nag ay doomu aadama la te ay gor a ngi fi ba tey. Ancien premier ministre bawoon di évoqué violation de l'article 60 bu constitution waaye itam article 7 bu règlement intérieur bu pencu ndaw réew mi. waaye li ñu def teguñ ko ci benn yoon constitution bi dafa am article 60 nee na ki démissionné ci parteem wala ki démissionné ca la ko yóbbu assemblée nationale kooka mën na faa jóge waaye ni ma leen ko waxee mënuñoo wane lettre de démission mënuñoo démission de fait la ñuy wax. violer aussi article 7 bu règlement intérieur dañu ne député bu démissionné ci sa parti dañuy jël prendre acte démissionné wu. jàmm ci biir réew mi diggante citoyen mooy du mbébétu Aminata Touré tax na muy lancer appel ci takk der yi waaye itam ak ñu féete côté justice. ay kàddu yi nga xam ne moom lañ tuddee force de sécurité police gendarmerie armée ñu xam ne foofa suñu ay doom lañu ñoo leen jur suñu ay rakk lañu suñu ay borom kër lañu ñenn ñi suñu ay sët lañu ñoom seen mission mooy sàmm kaaraange Sénégalais yi ma di leen woo ci loolu ñoom sénégalais yi la ñu fi nekkaluñu fi président Macky Sall en personne déedéet ku ñu ci def loolu dëppoowul ak yoon waroo ko def lii may wax nag it dama koy jagleel état yépp ak justice du état pour le président Macky Sall état de droit la ñu nekk au service des sénégalais bañ a nekk au service exclusif du président Macky Sall. Aminata Touré fas yéenewul bàyyi yëf yi noonu ndaxte kat nee na day saisir lii di voie de recours yi ci mel ni constitution ak organisation internationale yi ngir mu mën a dellusiwaat ci biir pencum ndaw réew mi. Ousmane Sonko moom du wet benn yoon ci xeexam bile coalition Yewwi Askan Wi ñoo daal di indi ab njàppaleem jëmale ko ci njiital Pastef ñoom député yile di ñaawlu li ñu jàppee ab complot. groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nag tey jëlee la gën a taxaw ngir wane ne ñu ngi jàppale président Ousmane Sonko ci nii ci nee ci saayir ak ci baatin Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa nekk nag ak victime complot boo xam ne nguur gi ci boppam moo ko lal ñu xaxar jëmale ci kaw jaare ko ci ay tribunaux jaare ko tamit ci ay magistrats jël lu tolloog wàllum justice bi lay instrumentaliser ko maanaam te du kenn ku dul palais ba Macky Sall ak seenu gàngoor di leen sant ñuy buur di buum ak a yàq te lii lépp dara waralu ko lu dul génnee Ousmane Sonko ci liste candidat wu élection présidentielle 2024. ci ab janoom ak taskatu xibaar yi coalition Yewwi Askan Wi tardewul benn yoon ngir tontu ki fi nekkoon procureur de la république gannaaw génn démbum bile. moom day dafa génn di wax parce que ay mbokkam ñoo ko waxloo ndax dañ ko wax lu ko naqari waaw ki nga xam ne bi dañ koo ŋànk seex ko tëj rek bañ koo yàbbi 2014 ba tey jii li ñuy wax ci moom kon moom nu mu war a def moom xanaa kon Ousmane Sonko moo ko gën ndax moom mi ngi tappale di jëmale ci Ousmane Sonko keneen ak keneen di tappale ñuy fay ay nit ñuy tappale ñuy fay keneen ak keneen ñuy tappale góor ak jigéen di tappale jëmale ci Ousmane Sonko mu ne zëm mu taxaw jàkkaarloo ñoom di leen xool di ree di def li ko war di dox jàkkaarloo ñoom moom kenn tudd ko lu dul ne da ngaa dugal ay photo lañ ko wax loolu kese mu crise jaawale karawaat nuroog fantomas ñëw di ñaq
lu ne mu wax ko nee na dafa boole dal ak xadat wax leen ma nu mu mën a ànde. ci folig Aminata Touré ca assemblée nationale coalition Yewwi Askan Wi àndul benn yoon ak ñàkk sàmmoo gi am ci procédure bi le ma wax ko mu leer ñun groupe parlementaire Yewwi Askan Wi man Birame Souleye aw ma benn considération benn estime bu may am ci Mimi Touré man benn leader laa am moom laa gëm ku ko saaga dama jàpp ne saaga nga ma ku ko xas dama jàpp ne xas nga ma. Elle a passé son temps ci campagne bi ñu weesu di daggal Ousmane Sonko lépp lu mu yaakaar te accusé na ko moom ci procès boo xam ne yoonam nekku ci nee na du wax ak moom lu dul dafa dem wuy ji yoon ba noppi loolu doyoon na pour bañ ci wax ak ñoom mais ñun xam la moo ñu intéressé la restauration d'une démocratie même dans l'adversité on doit être élégant et être adversaire taxaw ñu nekk ay noon moo tax ñun dañuy taxaw pour wax ni lii ñu bëgg a teg Mimi Touré ñun d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg disposition ñuy wax du dëgg wérul ndax ñoom ñoo ko démissionné elle n'a pas démissionné ñoom ñoo ko démissionné. gannaaw liñ jàppee ay njaaxum ak i manipulation ci gouvernement bu Macky Sall coalition Yewwi Askan Wi di ñaawlu comportement wu président bu assemblée nationale ci traitement yu. ministre boo xamante ni bi da nga tax ci mbir mi nañ la woo ci kanam fi ñu la war a woo ci haute cour de justice boobu ñu mel ni xeer. li ñuy wax yëpp naan dañuy wax naan ñu instruire ils ne vont rien instruire dara la ñu dul instruire li ci topp mooy ñun dañoo bind le procureur général de la cour des comptes parce que gannaaw ministres yi dafa am ñoo xam ne c'est des gestionnaires de deniers publics yoo xam te ni duñu ay ministres ñooñu la chambre de discipline financière moo war a wax ak ñoom ñun bind nañ ko le procureur général de la cour des comptes pour wax ko na saisir la chambre de discipline financière pour ñooñu ñoo xam dañ leen ciy tudd ñu ñëw seetal seen bopp wala ñu tax ci réew yamuñu foofu de dañoo dem suñu bopp wax ak nu mu tudd la cour suprême ne leen def leen seen liggéey parce que li ñu seetlu woon mooy yàq caxate xaalisu réew mi nit ñi toog seen kër ñii di daanu ñii di wàcc liggéey ñi tailleur yi di ñaw gratuitement di joxe ay xale yu ndaw di génne téeméer di joxe kilifa yi gën a mag ci réew mi yi gën a sell ci réew mi jël seen alal ju sell lool teg ko joxe am ñu ci jaare doon ay millionnaire am ñu ci jaare doon ay milliardaire ci lan ci ñàkku sénégalais lan moo gën a gaaw lan moo gën a garaaw. gaz bu njëkk ci Sénégal ñu koy xaarandi bu yàggatul ci frontière bi dox ci diggante Mauritanie ak réew bu Sénégal ci benn projet bu ñu duppee Grand Tortue Ahmeyline ñu koy xaarandi ci ñeenteelu trimestre année 2023. bate boobu ñu jagleel production ak exploitation gaz bile seen njiit di directeur général moo ngi ñuy xamle ne ñoom ñoo ngi xaarandi ñu tolloog 400 millions ci ay pieds cubes par jour. defar ak bateau boobu sax moo ngi am durée bu tollu ci ñetti at ak juróom benn weer. ci benn chantier naval bu nekk foofu ca Chine ab voyage am mu dooroon ko 20 janvier bi ñu génn jëm si fii ci Sénégal bateau boobule moo ngi am benn superficie bu toll ci ñaari terrain de football ak benn guddaay bu toll ci 10 étages moom mu ngi daal di peser juróom-ñett fukk ak benn junni tonne d'acier fanweer ak juróom-ñaari junni ci mètre de robinet tuyau ak 1 million bu teg ci ay mètre de câble bateau boobu sax ñoo ngi koy xarandi fii ci Sénégal ci fin mars jàpp début avril 2023.